Médicaments. Bou médical. Nitu yalla dana def luko upp ci médicament bou mystique. Motax Serigne Babacar tuduna ñaar yépp yene ko dul sétlu rek. Sabab lu len. Te bu len sukkandiko yenguy. Koko mo delu ci asbab yi. Waye maqadir yi nak dogali moy washtadda huznul wara. Ya Rabbi fawqa al-bara. Yew rere won ni mu mel ci xol ya ak tawat ya. Mu indi ñaar yépp. Pour bu sabab lu joté nga def li sabab lu laaj. Waye nak amna fo xamni ku fa yegg. Da ngay dem ci ki yoré yépp. Jox ko sabab. Mu melni nak bu fekke ni amulo ci cër lo démé directement. Nga dem ci ku yalla rouss waaw goor gi moko wax bes ni Serigne Babacar bal len ma den dama soj waaw ene Serigne Babacar neena dafa febar ba xawku jaxal ene mu dem ba lamu xamone yeb mu def ko pour beug wer mi taxul mu wer wa ene mu ne wa naka len nit di amé docteur ba nopi di wuti docteur ene da di jël plume am rek ak kayitam da di def qasida ci cheikh alhaji omar waxul mawdu de cheikh alhaji omar la def qasida ci mom waani bi shawqi لم أزل فيه فانيا تحيرت من لقيا الذي كان هاديا نانا دف قصيدة بابا مجيح لك نانا في عبر بدم ما تي علاج عمر لك دف ما دفك تي موضوع بس كعلاج عمر ميستيك ما تي طريقة شيخ مام لن يجوخ تيترو لشيف دقير bañu ko jogé ci mom ci cheikh alhaji omar mom goor gi mu donn ko mo waral kéro ci fi ci tuawone ñetti fania mune la xew mako def te mako donn ci cheikh alhaji omar mo melni nak ci bis bobu it la ko transféré ma di len yegal ni nak depuis 48 heures transféré na ko ci mam cheikh tourno dafa sensible nak ndaysan wallahi ndaysan ndaysan gis ngeen li ngeen fi gis yépp ci yu bess surtout ci walu protection mom mi moko jënd ni ma luñ la défar rek xeb nako dem mok ñamu bokal yépp ci mu cherche d'une junior ñu jënd matériel yu bess tak waaw ni xép nañu li daan am waaw gis nga kéro
amna ñu bax dafa tollok do wax lepp biñu renvoyer conférence Gambie mais avant ñu koy renvoyer dama am sama wëlleré bu bax mu yonne ma nima conférence Gambie bi di buma sañon nga bañ ci acc sa yaakar ndax gouvernement bu Gambie ak gouvernement bu Sénégal waxanté nañu ci conférence bi té lay seen yéene rafetul kon nak ma bañ nga acc ci sa yaakar ta do meuna nek mom wëlleré bobu bi ma waxé loolu mané kon nak baxna ñu tek ci ñenti fan kilifa réewuma génn def déclaration wax ni interdire nañu bépp manifestation mais li lay réelo mooy lu mel noonu kilifa réew wax ko ci réewam ni interdire nañ ko ba noppi le lendemain wa ministère de l'intérieur téléphoné sama responsable bi nekk foofu naan ko wa seen conférence bi fu ngeen ci toll parce que gis loolu responsable bi ni ko ah ma dafa ne yéen yéen ay jël seen i règle wax ni manifestation dootu fi am waaye ma itam ma def ca lu simple rek ma woo responsable bi ba mu ñëw fekk joxoon nañ ma seen autorisation ba noppi ma yëkkati kayitu autorisation bi jox ko njaboot bi ni ko demal joxal ma ko ministre de l'intérieur mu jeex tàkk foofu luñ fay wax newatu fa c'est très clair waaye gis nga góor gi li ko intéressé yépp wax na ko dafa wax ni gaynde dafa yónni bukki fekke bukki booba yefal na boppam ba defe ni waratule nangu dara nee na gaynde yónni ko munu ko jaay gaynde fi mu ne nii daal di doxalati kenn yónnenti moom sa waratuma ci dara nee na gaynde ni pat rek daal di ko fay romb dem fekk bukki bu ko mat ñaar mu faddu ko ñëw indi ko ba ci kanamam mu tàllal ko mu tëral ko nee na bukki bi gis bi ñu tëral yëg ni moo ko ëpp fuuf mu ni ko ni yaay gaynde noo def ko tëral lu toll nii mu ni ko pourtant dama doon fo rek ne ko deena mu ni ko ana yónnent ba ngay de ni ko pour wax la lépp loo naw sa bopp wala nga yóbbu fa sa bopp ba defa ni nekk nga lu tax kenn waratu la sant dara ba ba gaañ nga sa bopp waaw muy baatu Imam Samba Barek fu way yegg waaye yeggoon na fa teyekul waaw waaw moo tax gis sa bopp baax damay wax ni li wolof yi ti wax erreur gënu ko rëy dootuma sàmmi mbaam sama gëlee màgg na loolu njaboot du ko wax parce que moomul mbaam moomul gëleem du dëgg kon nag duma sàmmati mbaam ndax sama gëlee màgg na ah waaw
ki mom gele mom bam gay moy set ku muy yoni rek bu tay mu le jelel mbam mi jelel elek mu le jelel gelem mi jelel parce que problème bi nekul ci mbam bi wala ci gelem bi mu ngi ci ordre bi mu lay jox wa boko nango rek yalla defal le sutura ci lune wa alqayna ala kursiyihi jasadan thumma anab aya bi aya bi aya bi moy thumma anab suleyman bako yalla joxe lam ko jox jinne yi nek ci service am nit ñi nek ci service am ngelew yi nek ci service am safare yi nek ci service am mais dem na ba yef yi bu ko ko yobale ba mu defani limu am moko may bopam tax nak mu commencé woné bopam Suleyman en tant que malik baña woné bopam Suleyman en tant que nabi yalla yi pour wan ko ni ko malé sedd naka la jog touti rek mu jël benen nit togal ko ci trône ba mu delu si ñeu fekk keneen tok ci trône bi rek mu dar bop bi ni coup d'état nañu ma fekk ken coup d'état wu ko yalla def imagination rek ba mu melni dafa gis keneen ci kaw trône bi mu da di sukku ci suuf ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب نا يلا نيتماتول رك نيتماتول رك ولكن ورول خجوك يوم كون ناك ماغي بالو تاي دي لا واخ ني فاك ما دجون دوما فا جوغي تي مبروك تا دوما ويتي ليغا ما سيد ناك اك لنين motax gis nga gawontu gis sa bop wa fakhul waraqibani alhimara mom mawdo ci yenentibi ba mu joge ci isra ba ak mi'raj ba wacc ci souf iblis diko weur ni ki de fa mu dem ko fa joge yaq la dina yomb muy dem di seti yenentibi gis ko mu war mbam muni ki di manalu mako dara ndax fa mu dem am nañu luñu def ci mom waaw motax nak batu rafi'u darajat mas'alatu makanatin la mas'alatu makan bu yalla ne diw di yekatina darajam bul ko xol ci fauteuil bu mak buñ lay togal ñi ci dess tok ci bu tuti bu ko xol fofu yalla ku mu yëkëti sa daraja ku lay tutal dotul am ku lay toroxal dotul am defa tollok li arab yi wax setu bu tuti ni mu tollu rek la lay woné sa bop haw man da de ngeen wax bi wala det setu bu tuti ni mu tollu rek la lay woné sa bop way bo bëggé xam sa bop no tollu fekkal setu bu mak nga taxaw ci kanamam mu la yaangi waaw motax bari na lu nit ñi di saw daf lay rélo sax taw li fi sama benn jaboot daf ma yónnee message mel ni kuy jooy ci message bi ma ni ko ah lan la mu ni ma dañuy wax ci journal yi ni da nga demoon salon d'honneur ñu aaye la ni la doo fa dugg ma ni ko loolu ñi fi nekk ñëpp seen maamaat sax ñemewuñu ko seeni maamaat laa wax ñemewuñu ko té bis buñu ko défone waxuma la salon d'honneur mais même salon présidentiel bi dotul am
man ko man nak yeguma fi ma dan jaar dal jaar na fa auto bi ma dan yobbu yobbu na ma ba ci passerelle bi duguna sama avion bama yegge ñoñe yonne nañ ma auto bi ma jël ci ma dem sama hôtel bama paré di ñibbi ci fama jaar la jaar ñew ba Dakar gi fekk fi auto bu rafet mu ñew jël ci ma nam ma dan jël ci ma ñew taxaw di bëgg dem borom grade yépp genn ci seen bureau yi talal seen loxo ne ah do dem tañano nak waaw ma ñaanal leen dugg ci auto bi da di ñew fekk sama auto ngi taxaw mu dakk seen boss bañ ke joggé nak ciow li baré ministre des affaires étrangères saisir na colonel Cissé bi ko do mo bëggon ngeen ñaanal ma rendez-vous ci Serigne Moustapha may expliqué ko parce que li am ñu diko soor ñako def ñoko defal sen bop way ñun sañu ñu lool mëna ma fekk ne biñu makoy wax fekk na bobu mayit may jëlat pour dem tukki mais cette fois-ci Gambie la don dem te jëluma avion par la route la jaar ci auto bi lañ ma waxé yobante bi mané waaw né len ministre bi amul solo wax len colonel Cissé rek mu rassurer ko li ci dess buma déllusé ma gis len ñu waxtaan inshallah colonel Cissé dem ba ci ministre bi wax ko limako wax wa tabarakallah waye lepp luñ ma massa def lu jaadewul mom mi taxaw na ci taxaway bu rafet dem wax ak ci mu wara waxal ni len ni ngeen jaar du non da Serigne Moustapha it lu nit ñi am ci rew mi am na fi lu ni tollu ni la tollu motax sunu mbokk mi dem ni elagi cheikh diop ngunt yalna yalla yokku leer ci mom te yalla yokku yermane ci ñom ñep dafa ñew sertima nima soxna marem faysal momu yoni bo deuxième élection ya magul muni ba muni ko lan la lay yoni muni ma neena def le beugone set ci pour nga ñaanal ko muni ma nak lima ci jaaxal mané ko am muni ma def mako wax ba may jubuntu bi mu wawat ma neena ma ñew neena mu ne ma cheikh neena ma xol ko mu ne ma ndax gëm nga ma pour li ma ne neel Serigne Moustapha mu ñaanal ma ndax gëm nga ma neena ma ni ko ah dama xam ni mag mu tollu ni yow te comme ne nga tidiane nga nga yonne ci côté ni Serigne Moustapha te mu woor ma ni mo donu Serigne Cheikh nga ni da nga bëgg mu ñaanal la dama fokk ni lu toll nonu do ko wax ci ay kaf ñene mën ma kon nak baxna gum gum go ko rek baxna Cheikh ñu wax mako mané ko Cheikh mané mané ko teyle meeting de clôture pour élection yi man ko dara xaju fi comme deug le ci mom nak mune man ko bayil ba élection yi passé wax la da di bayi non pour wax la
lo xam rek xam nga ko way lo xamulit xamuko yama xam barena manon nañu am lu ne teccono biñ ci daj sax du len ci fekk ni xam nga ni juroom ñaar fukki nak ak ben di adadu alif lam mim da amu ci ben nak bu nga xamne passé nga juroom ben wër ñun ray ko ci sénégal yépp juroom ñaar fuk ak ben adadu alif lam mim ha bakkan yoyu yépp nak dañu defani da fay nul nonu rek dedet meta na kon nak mang koy yobante colonel mi pour bu gisé Macky Sall mu waxtana ak mom xam nga lutax ci ñaari mandam yi ku fi amone solo rek wuy ci nga sa borom petit chaque def ko xamone mo am solo fi ci senegal ci ñaari mandat yu Macky yi wuyé na borom te petit chaque def tay yoyu fa muy terminer ak yow du jëm kër té man buma sañon du dem bu ñaaw waaw duggal nañ ko ci ay erreur nak ba mu wañu gannaaw mo ta demb biñ ma waxé ni ma préfet Bouti waawon daj na lu ne ci événement bi lu rafet lu ne def nako fune mo fa demal bopam joxe na ay instruction fune pour que service yi rendre na mu gëna rafet wa musarshidin wal musarshidat man ya bu fekke ni ci kilifa la joge de ma yek ni kon nak ñu ngi bëgg am chance waaw ndax rattrapage douess waaw bu ko defé kon nak ñi muy daw jëm ci ñom ñëpp ñu ngi ray seen bop pour jot ci man té manu ñu ko waaw waxuma fi dara pour titeru billahi wal kitab waaw waye lu am nak amna yalla xam nako waaw ba tax na kon nak rattrapage mom du fi juk te colonel Cissé mi ma am ci xam ci mom honnêteté goudé ni luma ko wax du ca bayyi virgule dina ko ko wax wa bu ko defé kon nak réew mi fi mu jëm ñepp ko xam ku titul amul ku titul amul té liñu yalla di wan lélé da ngay ragal sax wax ko pour baña yobbu fitu nit ñi ko defé kon nak waxtaan mi man na gën yaatu non wayé ciono yi dafa bari fitna yi dafa bari té nit ñangi son lima jot ci ay lettre da ngay sax tit tu va am ben bis directeur hôpital man na tuddu sax ban hôpital la way rew mi dafa neexul mo am ko mu yoni ni ko demal ci seigne Moustapha ne ko ma ngi koy ñaan len moy mu may ma ñew jël ci ko
and ak mom ñu ñew ba ci hôpital bi mu xol li xew lan la mo ñuma fokk na ne xamul li xew ci hôpital bi lan la kon nak mom mu jël responsabilité am ñew ba fi ñu trouver solution baxam bo nek seeni ñaan man dal buma ko mayon dina bekk mais pour wax la on ta bima gisé ci gannaaw wa croix rouge di demander nit ñi mayen don de sang ndax malade yi dañ ko soxla ma gis sama mbokk malé sonko di ci def déclaration ndax ñew na certima and ak oussa cheikh ma gis mu def déclaration ni bu nit ñi mané def don de sang mané xana ñom suivre ñu pur ba moy mayé de sang mais bobu kenn waxagul lu xew wa ñu défé ko fofu ci médina fofu nga xamni suñu mbokk chrétien ñoo fa nek wa kon nak li wolof di wax ni wiri jaari ndari way waxon na gor gi ni ko am nañu nga xamni di wiri ba dem bammel mo len gënal jaari ndari fekk fu Mustapha Sy wa mu ko defé kon nak fayder bu mako faté rek wacc ci souf ci sam biske defa joggé ci soxna asukan motax ma falé ko ni soxna soufi dem momako jox laté muy way ji borom ni ma soxna asukan moko ko joxone bu ko defé kon nak xam sa bop rek amu fi dara luñ fi wax nak fekk dañuy visé nit wala dañuy wax li wala la Moussa mi ma wax li ma sañ ci mom goor bi Ousmane Gueye sax sañu ko ci mom Khalifa Sarr on n'en parle même pas. Mais c'est très important. Buñu fi yëngo ci politique. Koor gi daf ma wo. Ma ñëw mu ni ma Moussaf. Amna genre nit ñu nga xamni. Mané ko am muni ma fañu bok mané ko am muni ma taxna wor def len di yomb muni ma motax boy and na nga tan ñum le wor ni rus nañu wor muni ma te ñu ngi ci bir daayira bi ñu ngi ci biir kër gi ñu ngi ci biir réew mi mo ne ma motax ku ci dul ñooñu nak bul ci son ndax pour ñu wor la dafa yomb ba tax na kon nak tabarakallah gor ya gi fi lam waxone alaji ndiasse ci keur jëmbam gogou mune njabot bu dogul buumam dana gis ñamu wara gis
dana gis it ñamu bëgg gis waye mu ñu njabot bu dox sa boom doto gis ña nga wara gis te doto gis ña nga bëgg gis waaw motax téyé sa boom rek waaw téyé sa boom rek waaw motax fan yi yépp cheikh nan ma malik baye nga woté rek nelawatul wala ko malik ne tedd nelaw mom denkane jamour la waaw kay ma nga gis elaji ndiasse bu yagul bi rek waaw ma nga indi ko nga xamne xawma ban jaar la waaw man na rumu wona ñew ci tan bi tay waaw xam ngeen micro benen jox ko yalla nga dogal naru mo wona ñew tay ci tante bi te xam nga sama ngant wala xam ngeen sama ngant mbokki pass pass yépp xam nañu sama ngant nangul nañ mako te ya leen ko gëna xam bien sûr ki ma daan nekkal hôpital muy sama jarbat may teud ci lal bi muy fanan ci souf dama ko ni waaw yow dal bay jaaxal ngam yow goudi gu nek keur serigne mustapha lay fanan te duma la gis lama nek hôpital lepp goudi gu nek sa keur lay fanan wallahi deugna ma xamni yegg nga ko yegg nako deugna ngant lolou motax tay sa yo santé colonel malik cissé rek ma bekk ndax dafa jël domam niko haji malik bay mu serigne mustapha dafa am tawat denk na lako wallahi deug la muy docteur cissé ku bax la mu sonn ci lol ndax yow deug la fani manewon ah man dal tayina ma dem ci tante ba ndax naka yaram wi naka yaram wi naka yaram wi rek lay deg suma demé waye barki bi ma gis baye ndiasse mi ngi tudd wallahi deug la ñu and ba ci tante bi ñi doon liggey tante bi paré guñu baye ndiasse ni xaaral ma talal sama sidiade bi fi ci kéro garab gi xaar ba ñi paré ma ngi ñew di wax ak ñi doon tante nan leen waaw comme que tante bi paré gul waye chaise ya ngi fi talal leen chaise yi nit ñi tok bok baye ndiasse ni man de ma ngi ci garab gi rek ba ñi paré wallahi alazim billahi deug la mané ah kon baye ndiasse neena ma soxal te dem mo wax ko ñom mudir ñu ni ñun ñepp dañuy dem bien sûr deug la motax lu baye ndiasse am rek lew na lo dom mais bien sûr mo la ko waxon ni la ba ca ñu juddogul wallahi dekk na la len ba ca ñu juddogul kon bok serigne bi والضحى والليل إذا سجى إذا سجى والليل ديسان ما ودعك ربك وما قلى وما قلى والليل ديسان تنك وللآخرة خير لك من الأولى والليل ديسان لي نيوو غول مولا أبل نجارين لي نغا تك سبت تم رمب تم رمب والليل ديسان غور يي في توك ييب نيب yalla buñu yegg lu dis ci yow ndax buñ ko yeggete ñum ñepp kenn dootul nelaw nelaw deug na bi lay deug na lay deug na te budé baye la ko tek ku dem xex ak bayam wallahi deug na budé ndey la ko tek ku dem xex ak ndeyam deug la budé mbokk la ko tek ku dem xex ak mbokkam deug la deug na kon yow ngay dund ci jamm rek xamni walal akhiratu khairun lak min al-ula deug la te nak wala sawfa yu'tika rabbuk fa tarda wallahi ndaysan wala sawfa yu'tika rabbuk wallahi ndaysan fa tarda wallahi ndaysan wala sawfa yu'tika serigne mustapha wala sawfa yu'tika rabbuk fa tarda wallahi ndaysan alam yajidka yatiman fa awa wallahi ndaysan wallahi ndaysan wa wajadaka dallan fa hada yalla saña wax lol nak wa wajadaka dallan fa hada yalla ko saña wax wallahi mais njabot sañu ko wax yoonte bi deug la waye yalla mum sañ na ni yoonte bi wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka a'ilan fa aghna kon bok fa amal yatim fala taqhar wallahi ndaysan wa kulluna aytam aytam billahi deug la wallahi deug la wa amma as-sa'ila fala tanhar
wa amma bi ni'mati rabbika nak li wa amma bi ni'mati rabbika li fa hadith lay deugal lay deugal kudul yow rek lay deugal ñeena la ci am jabot yu melni wallay deugal lay deugal kudul yow yene won na am jabot ñu melni ma sha Allah deugal motax andi bi yalna sax amin insha Allah yalna yag amin insha Allah ba fofa rek wallay ba fofa rek wallay man dama la bindone lettre bax bi fasatuma ci ni tek ben lettre te waxon nalako deug la xamna ni faté wuloko abadan kon serigne bi li lepp nafsatu masdur la rek wallahi nafsatu masdur di fedeli suñu jayante ak lew guñ la lew te wallahi ñi ci tante bi ñepp buñu mënana jot ci micro bi ben wax lu gën lima wax amuñu kudul yow deug la mais deug la deug la amuñu kudul yow deug la djemu ñewut len itam ludul se ngeureum wallahi deugul lo deg lañu wut wallahi deugul yalla nañ ko yalla defal amin inshallah suñu mbokki daara yi imam samba ngi ni ak ñimu bokal daara ji ñepp ma sha Allah yek yi ben la mako serigne bi atalallahu umrak amin inshallah yalla yalla guddal sa fan amin inshallah ba njabot yep nga ñaanal leen amin insha Allah te mu yeex ñongi jéggulu nak ci cadeau yi mbokk yi ñongi jéggulu ci cadeau yi ndax xamnañ ni mom rek ngeen bëgg dégg muy wax ba kër muy joxé ñaan wayé cadeau yi ñu wax diko sante di la gëreum ruslo woñu gatché loñu tasso suñu yaakar wallahi deug la yalla yalla mo tulisé yene ci amin amin insha Allah yalla yalla mo tulisé yene ci ñun amin insha Allah xamna rendez-vous ba nak mom xana kër jëmbalé don rek wa insha Allah kër jëmb dal ma nga fa rek ma nga fa bo fa tégul sa tank kèn du fa tek tankam wax len ma gannaaw tabaskir kañ ngeen ko bëgg insha Allah taala ko dëgg insha Allah jërëjëf ma nga ci doon bëgg téléphoné Serigne Diaye sax pour mu gis ak yeen ñu wax sét ba xam nu muy démé Dank amin inshallah amin inshallah wallahi amin barakallah amin inshallah amin inshallah eh mom day wa do ñew jël micro bi bok bo xam li ñu am de man de xamna li ma am deug la fi ma tek sama tank bu mako tege yomal xiyam la wallahi ndessane insha Allah yow rek la bëgg wallahi ndessane ya bax ya am ngor ndessane yow ya xam nu ñuy baxé ndessane waxewuma ci wax yi dara nak dama la wax pour sama talibé ak señ ci yow dama la batalé sama bop dëgëna buma génné aduna kanen buma kentim ndax man xawma kanen man yow la xam dëgëna yow la xam dé xawma kanen fama tok ci mbourit ya ma blé ñattax ma tok fa kon si malik xol yépp toy nañ wallahi déssa serigne mustapha xol toy nañ serigne mustapha yalla yalla guddal safar Serigne Moustapha yalla la yalla ir amin inshallah yalla la yalla ar amin inshallah yalla la yalla watu amin inshallah yalla la yalla musal ci pexem non amin inshallah dara dula dal amin inshallah billahi wallahi tallay deug la ndessan man dama bañ ba sental la way xol bu rafet bi yaay borom xam xam bu reey bi yaay borom amarkan man bu reey bi yaay borom si malik ma way ba meñ deug ma wallahi man mal ko waxal man wallahi ndessane
denk na la sama bop bu soba yalla inshallah ci bi ak ci biti ndaysan yalla ko gudd fan ndaysan jere jeuf si malik wallahi da jere jeuf jere jeuf barakallah ah xamna mu melni damay wax mam babakar bi ne ko mu balul ma xesuma setut serign bi da genn na rangoño te buma sañon duma genn rangoño waye fek na ni yenem tolu rek motax ko defé tabarakallah ihsan mom day tabarkal tay mom den ye fess rek ah sunu tante le badjan la ihsan mo bok ak sonne se fi limu bok ak mom waye mo bok ak serigne cheikh it limu bok ak mom tabarakallah eh limu wax yep waxu pass pass rek ak yene maliki tam limu wax dafa yobale ñep ma di len yegal ni amul lenn luma fi wax fekk mera tax ndax lima len fi wax yeb yalla won mako kuko yalla won ba nopi ngay merati ñu bayyi len waye lama goor gi waxon ci conférence geejeway xeyna waxuma ko directement mais indirectement lama ko wax wax ni sunu borom waxon na yonenti bi bul di xoloti del bayyi ma di la xulul nene muni yonenti bi na xulo day lal laaj saga te yow dañu la yar manu lo saga waye man nak man na saga kon del bayyi ma di la xulul wa xolal non waye fekk bobu man xamna ni man lay waxal mu melni itam pour bañ njabot yi dara dis ci ñom motax lu ne man ma waxal ko sama bop namu deme pour lu dison ci ñom mu meuna woyof ci ñom lolo rek la passé wu ba bu ko defé kon nak biñu renvoyer conférence gambe te ma téléphoné Ibou Gay ak Elhadji Malick bolé len ak Mam Cheikh né len comme situation bi ni la démé te duñu tej frontière yi ñu sét ci ban façon lañuy def pour dama soxla ñew Dakar bañu sété Seigne Moustapha ba délo ci ko da di joy ci sen kanam e bu gay ak Elhadji Malick niko buñu démé té Seigne Moustapha andul ak ñun ñew fi Dakar ñun ñëpp suñu bakan yi du duggu Dakar ko nak bayo bo nga may ñu rek ñun ñu dem jëlil lako te yow nga xaar ko fi bu ñëwé nga téru ko waaw mu mujjé nangul loolu ndaysan waaw pour wax la ha lima ko wax ni ko da ngay fay bor te sé turando mako séddé waaw loolu rek la mu taxaw ci taxaway bu nga xamni fa tabarakallah kérok mu ñew gel fatima kom cede nima dama lay cede ni la mam babakar bi jappé wu mako rak li sama turondo di
jëfëlenté ak man momit mom le turondom di jëfënté ak mom lolo tax fu may jëm ci mission bi rek ma and ko te momit nangu nako te mu ng koy dëcc ci façon bu nga xamni wa tabarakallah maniko lolo ma fi bayyi di bu ngeen ko défé rek man ma dem tedd wa tabarakallah mu tan nako nak sante yalla mom waxtan yi ci kuy suivre discours yi di nga xamni waxuñu dara parce que même ci discours bi ci bopam bari na luma waxul man mako mujjé dak rek set li manul ñak ma gënde ko xeyna dinañ am yenen occasion parce que tem bi dama ko tuddé won le bilan mana nit ki tawat dem ci hôpital bi médecin bi ne ko fokk nga def bilan da ci bilan bi lay mëna xam li lay jot lan ak lan la pour xam numa lay faje waaw mani nak bilan la way bilan bi mo nga commencé ci yonent bi waaw mo tax lolu dafer tuddu kunna qauman ahla jahiliya bobu ma ngay lire bilan bi na'budu al-asnam wa na'kulu al-maytata wa na'ti al-fawahish yeb ci bilan bi la bokon wa diko tuddu diko diko tuddu diko tuddu ba ci hatta ba'atha Allahu minna ilayna tab'atha Allahu ilayna rasulan minna mune way nak le médecin bi gëna capable ta xam nu muy fayé lañu yalla bolel de mon mohammed ma dafa ni kon nak bilan yoyu du fi djok walu l'islam bi dafa am bilan walu tariqa bi am bilan walu keur gi am bilan hadra bi ci bopam am bilan mustarshidin am bilan yoyu yep nak da fay laaj bilan bu ki nek ñu traité ko ba xam lu jawar ak lu jawaru bu ko defé rek ñepp taxaw mak ñi taxaw ndaw ñi taxaw goor ñi taxaw jigeen ñi taxaw bu ko defé kon nak dama am sama benn cousine bi soxna ndey maram waxe ba noppi mo ngi don talal loxom pour ñaan parole mu di soxna woré fal yaayam di bajjen ci ñun wala sax yaayam di mam ci ñun ay ñaar yëp man na nek wa tabarakallah ma jox ko mu jël kaddu résumé rek li mo bëggona wax mu ko défé ñu sét nañu clôturer ah man xamna ni nit ñi gis ma ni rek mom lañ doon soxla ci bës bi waaw ma ngi koy wax yaay ci suba man ko yalla xamna ni dama sawar di bind rek way nit ñi soxla wuñu sax bind bi waaw na ñew ak sama gram bu tuku leer rek waaw ñu ñu waaw ma nga ne rek jeex na pour ñoon waaw di san ndax rek xeer ndeysaan li lay dafa am fu jamono yu toll lu ne ngay dégg bu ko defee sa fit du toog daloon nañu ci góor gi am jamono boo xam ne lu ne nit ñi wax nañ ko góor gi dafa lii góor gi dafa laa ñi naan wa bët yi gisatul lu ne wax nañ ko góor gi ba mu ñëw gàmmu Serigne Abdou keroog bi mu ñëwee ñëpp a dof waaw waaye am na ci ñoo xam ne ba léegi gëmuñu li nit ñi wax de am ci ku ko bind benn note naan ko ndax da nga wàññi sa moustache yi mu lire note bi ba noppi ne ah kii day laaj ndax dama wàññi sama moustache yi
waye fekkene da doon set ba xam li ñu wax deug la am deet wa bu wax la rek do ma dama mel nonu te dafa am ño xamne duñ lay yéene japp dañuy bëgg jaxase sa xelu njabot lu ne ñu génné ko wax wa wone fe njabot yi seen xol woyof day san dootu ñu tok wa ata buñ la gisé ni yek ni rek jamma ngi am ñom pour ñom yépp baxna wa ata na kon nak ñu ñaan yalla sutura rek te ñaan yalla tawfiq bu ko defé soxna nday woré nga jël cadeau bi bok cheikh ay jëpp borom idha waqa'at alwaqi'a Serigne bi mang lay ziar Si Malik dila ñaan nga nangul ma sama ziar xamna man de dama la namon lol way munuma buguma won sax wax dara tay mais Serigne Ndiaye moma ni yaay yow de li ma deguñu koy wax mom ngay deugal toujours ci sama nom parce que dama am habitude suba su nek damay wax dama koy wax toujours ni ko nenu ñaan yalla mu samal ñu sunu pass pass ci yow amuñu kudul yow man de buguma kudul yow xawma it kudul yow mo wax la ni la ma delu wat ci rek xamna sama dombu goor bi daf ma ni xana sidi fagay dem ma ca jowal moy sen vedetu mam mané ko kon tay buma jënok serigne bi ba am occasion duma ko wax motax manila babak mali ndjay diallo diop fatou diop manaw diop mandaw assamaaji yassine ahmed ma ca del jigen ju bax ju ñu wax roxay ndjay moy sa mam xar yalla sidé ko jur xar yalla sidi ndjare baye ko jur ndjare baye xar jota sek tayassar ko jur tayassar sata sall ko jur sata sall mbassa ndjay ko jur mbassa ndjay ciatum ay meru yu mbeje Serigne bi bira jeb ji sa mam mo yeri won lat code bassine tadian koku bour biram jeme kumba bira yembuma jigen mi dess mbaw lat code doy rakam dafa falu touba falu bour ba jolof falu bumi ba ci nguran lat kure ñeme ndjay mo bokke wul ak lat samba bi ga ndjay ca ndjajan bira ru ba nga ngan nga ru may sa nga xam sara ma xond bayim alassane jaw kumba khariba kharikumba a kharikumba at man dara man bañi mari degal musa joba nga ci sun cior bi ci ndar sarlu safara nga ci sunchor bi ci ndar ay sa ndiaga nga ci podor awa seleman nga ci seng gi ci gede man daw ba xaw nga ca gaaya seleman nga ñandan seleman mu manaw nga xay ning amadou sarro so si dega medina khaso assu sey mu apply sey nga medina khaso ak aminata sey mu apply sey ma ca medina khaso legui yaay daanu nak ndax walu walu la wana daanu mom lay xaar mu daanu maram ali boye nga ca gaaya ndari ali boye nga ciofi ruqaya ali boye nga luga mare di taw baba njare mbey de mu ko ciaka njay mandaw baba jere nga baba njay seleman ciatu baba jere nga xay penda demba o fal ma di njay jallo nga ciaka njay ñu ne wa gore ay sa njaag ak makhtar njaag ak nañ si njaag nañ seedi ndey seddeek lam toro ma ca gede lam toro seddeek mo jur amadou sall lam toro mu bañ pal mandangu ndior bañ gatcha nangu de ñu tabbi yu nuyu bu betuar u fele ko ndeyam juñu nan fatou job mari sek koko am nga job dialo ak mando seleman assamaaji yassine ahmed ma ca def amna maye jagn demba ak tabara jagn demba mam farba yassine jagn demba jewliñu gangol ya bok serigne bi dama nu dundal si malik serigne mustapha dundal si malik dundal bamuy yag sa dund amna njari mande yow rek la beug yow rek la xam beug loko sama njabot yalna sa jamm yag malik ak abdou fama waye mbosse mi xawma nu makoy def ak yow ma laal sa mam mu jox ma am wala boudis tay nak lamu or la tekki ken musul gis li tiofel bima am ci yo xamna ni mom amna bu ko raw ci yow si malik yalla nay nuyu yalla may kenal jam
mu melni lolou moy xam li nga am lan la yene bu reey rek wa mom khalifa babakar moy mu dello bopam limu don rek suma ana baji wala dello bopam mu melni ko am jom kom mom nak lolou ngay def wa am sa bop rek te bañ top sa bop wa ba defé kon nak ah najna dam na fi ay tante am fi ay badjen am fi ay nijaay am fi ay bay yu ndaw te mu melni xamna ah joxe lu mu tuti tuti kess new sa tie ci ñom ah fexal sen xol amna lu ci yalla di tofal waaw